rek te loolu doo ko defee ci yaafu faw nga wàññi sa nooflaay wàññi sa bëgge wàññi sa jataay jeexal waxtu ci waxtaan rek waxtaan yoo xam ne du dara sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yowmal xiyaam dana xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet ci benn baat boo xam ne ba mu koy wax jublu ci woon lu dul reeloo ñi mu nekkal di waxtaan ak ñoom donc jataay yooyu nekk ci biir jëw nekk ci biir wax lu sa yoon newul nekk ci biir sonal malaayika yi nga xam ne ñooy bind te bu ñu la bindal lu baax lu dul di bindal ay axtaay ki reeg waxee loo xam ne lu jëm ci àdduna dong la nekk ci biir itam fàtte yàlla fàtte waxtu fàtte la lay jëriñ fekkee ne nag mbooloo mu sell fasante nañu am jataay yu ñuy toog di jàng ay xasida di tudd yàlla di fàttaliku li nga xam ne moo leen di jëriñ te moo leen digalal ki leen di jëriñ ñu di ca soññante loolu mooy rufqa bi sëñ bi wax avec fii ñu sax bu ko toppee tamit bu dul benn laaj la te xëy na yeneen laaj danañ ñëw ma xaw koy leen foofu yeman foofu kii ne dafay laaj maanaam ñaari bayt yi benn bi moo di zimaamul waa asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ali ci def قلوب من لم يحبوني على وجل ولا يلاقون ما راموا ولا البابا يوحكب فال أستغفركم عن معنى هذين البيتين حسب معلومات لا زمام الوراء أحتري لدى الله في يدي سنت باقوح قصد وحمدادي ما نصب مني في يد مونgi ci loxom ko yalla lepp lu mu takku ci borom loola dal di womatu ci ñor maanaam ci mat ci sot nga xam ne dara desite amatul luñ cay sonne lépp dafa mën lam waaw ci Amadou Bamba radiyallahu anhu dafa toll woon ci martaba boo xam ne fa toll alwara buñ ko waxee bu gën a bari ci jamono ci waxi arab ñu ci jublu doomu aadama yi waaye foofu mu tolloon di ko wax ak wara ji mu wax du doomu aadama yi rek ndax picc sax balaa naaw tàgg ko wund sax balay rey janax tàgg ko ngelaw sax balay naaw tàgg ko lépp diiwaan ba nga xam ne fa la gaañu baax ñuy daje buñ fa toogee kenn ku rax ci lu dul ndigalam sax ragal nañu yàlla si rëcc sa kiimaan sa gëm nga dee ci texee lépp lu mu sàkk ci boromam moo loola dal di amit koo xam ne ci jaam ñi suñu borom bind yëpp yow yaay bërëbu xoolinu yàlla ci kaw suuf yaay bërëbu yërmande yàlla ci kaw suuf lépp lu jaam di am mu jóge ci borom ci sa loxo lay jaar loo sàkku ci yàlla mu yomb qulub man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma raamu wala albaba nee na xol yi ñi nga xam ne soppuñu ko ci njàqare la ñuy dëkk ci njàqare la ñuy sàkku buñ daje mu buñ jaarte buntu ba it duñ ko dañ koy amee mukk ci àddina waaw li tubaab bi wax contexte bay buñ ko ne coqet faw nga gis pasti dëgga maanaam moo ba taxoon mu jóg waaye fii ci bay bi rek ci boppam li mu tekki am nañ ci ay suwaahid yi doy nee na ba mu njëkkee gis la ma xool baat bi ñu ci njëkk jàng moo di shaqiya man lam yahwa képp ku la soppul texee dina mais la mu njëkk a gis ci lawhul mahfuz nee na wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yamuju su'ada tabyaddu képp koo xam ne sopp nga ma sa xar kanam day leer nañ keroog bis ba nga xamee ne way texe ñi rek la seen kanam di leer kon ku ko sopp texe ku ko sopp kon doo texe ci njàqare ngay dëkk ndax ko lépp loo am ci lu baax ci moom la jógee ci moom lay jaar yàlla li la ko jox ci moom la ko jaarale te ci dara jaam la te ko soppul faw nga nekk ci texee nga nekk ci njàqare faw nga nekk ci texee bi al mahabbatu bi gannaaw moom dafa sopp sans borom ba su borom bi mu seetee xol yëpp ak cofeelam ak cofeelu yonent bi ci xol Sëñ Tuubaa la gis mu ëpp ci ba tax mu tànn ko def ko muy xaadimul muxtaari nee ñu al jazaau min jinsil amal
pay ci xeetu bor la ni nga xamee ne ku def bàkkaar boo xam ne dafay waral fekk texee di ak pay ca ëllëg ci jahannama pay gu niroo bàkkaar booba lay doon wala bu safaanoo moom ngir naqaral la nit ku rëy nee na bu keroogee dañ koy def sànq leeñ nit ñi di ko dëggaate keroog bis penc ba ni nga xam ne cëri doomu aadama yëpp benn cër bu ci nekk dafa jàkkaarloo bunt ca safara mais ñu àjjana juróom-ñetti bunt la waaye safara juróom-ñaari bunt la moo maanaam dëppoo juróom-ñaari ndénkaane yi suñu borom dénk jaam mu di ay cëram Sëñ Tuubaa nee na wa kullu udwin qad asayta abada biha tadxulu baabaha gada ñi nga xam ne cër yi noonu la am sila bu dëgër maanaam relation maanaam daal ni jokkoo bu wér ak xol nga xam ne cër bu mu ci nga jaamoo ca yàlla xeetu jaam moo ngay jaamoo yàlla leer bu niroog moom noonu lay defee taas ci sa xol di ko setal ba nga xam ne boo dëkkee jaamu yàlla ak def lu baax te raxuloo ci benn lu noonu lay sete di set ba muy sell naka noonu itam mooy yi gépp mooy ak xeet lëndëm ga muy dugal ci xolu nit ki bu fekkee ne nit ki dafa dajale ay moyam ba mu àgg ci reynul qalbi li nga xam ne sopp koo koy texeel yàlla daf ko koy bañ la wax dootu ko bëgg mukk ci àdduna mooy qulub man lam yuhibbuni ala wajhi koo xam ne boo ko soppee da ngay texe boo texee dee doo ko sopp mukk bi man moo tax ne bu mel li xayri nafal man buuda wal balama nee na suñu borom dàq na képp koo xam ne aji texee di nga mu jëm feneen fi dul ci moom wala ilaquuna maaraamu walal baaba duñu dajeeg la ñu sopp la ñu sàkku ndax li ñuy sàkku mooy lu ko naqari wala lu ko lor wala lu ko wàññi wala lu mu bëggul te gannaaw kii seen kilifa raisul ashqiya kilifa way texee di ñëpp di iblis sëñ bi xeex naa ak moom ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàggal ko ne ko tépp ci suuf ba mu tëdd ba naagu ci moom keneen ku ko gën a néew doole taxul ñuy wax Ndakaar dafa xaw a sori te mu guddi ñaari bayit yooyu mayam ci foofu daal bismillah بعد الصلاة والسلام على رسول الله أنا الشيخ جلف والتي ألفها جلف معنى قول الشيخ كل من بير تحلق جاء من كيف الدنيا nan la nga xam ne xasida yi sëriñ bi yim defoon ba mu daataan dem Jolof kañ la sëriñ bi dem Jolof sëriñ bi nga xamee ne gën a Mbàkke Kajoor te Mbàkke Bawol te Daaru Salaam ba dem ci géej gi dem see dem Gànnaar dem ci xasida yi nga xam ne defoon na ko ba mu jógee Jolof kon bokk na ci xasida yi mu defoon ba mu demagul ci géej xasida yi mu defoon bi mu demagul ci géej gi am na ci yoo xam ne wax na ne ba mu koy dund yéenee ma rafetoon mu amuk xam bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg ngir sàkku tuyaaba te amu ci ilnan xaas kon amu ci ndigal loo xam ne suñu borom daf ko neen waxal lii defal nii ba ci moom ci xëram ako xam yàllaam aku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ci bari mu wayaat ko nekk day gën a jëf bu njëkk ba ak jëf bu mujj mooy bu njëkk ba ak mooy bu mujj am nañu koy misaale ne bu bind dafay mel ne ku jànloog seetu waxtu woo xamee ne jànloon naa ak yool bi mu wéy waxtu woo xamee ne gis na jëmm ji mel ne cër manqué na loxo manqué na wala bët wala bëñ wala bakkan wala karaw sax mu fomp ko te nee ñu li mu bind lépp bu mu jógee ci géej gi parce que bu ñu ci joxe ñu di ko maas boo gisee la mu ca dindi bubbam lay tooyal fomp ko waaye du ko xeet bu mu jógee ci géej gi su borom xamal ko ne ko na nga bàyyi bépp liggéey bu mu doon li ngay wax ci man ak ci sama Yonent maanaam li muy fekk Yonent boobu la indaale aw bindam benn xeetu jaamu yàlla te mu na mu ma kaatibi ibaadaat ma ci la waxoon ne la ma bindoon ba ma daataan jóge fii dem ci géej gi suñu borom nangu ko suñu borom nangu ko mun ñu ko déggee ne jëfi beneen jaam bu yàlla nanguwul xam ne amu ca benn yoon déedéet dañ koy déggee ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiin waa joo xam ne bu fetalee bopp rek lay jam
bu jamee ndigg mën na ne mooy naa noonu rek lañ ko mën a déggee am naa nag mën noo xam ne xasida gii buñ demagul Jolof la ko waxoon wala xasida gii buñ demee gannaaw buñ jógee Jolof la ko waxoon faw nga am tegtal boo xam ne day jóge ci moom ndax xasida yi bari na bari koo xam ne yéen ci gisul bu tolluwul ne liñ gisit bari na lool am na yoo xam ne ba mu ko waxee diggam ak boroom rek la daf koo sàkkal pexe am ci yoo xam ne daf koo dencilu li ci mën a wax daal moo di sëriñ bi muy dem ci li andi tasawuf di wax tamkiin sax mu baqaa day yéeg kon tëlwin ak tamkiin ñoo fi am ku nekk ci tëlwin képp ku ci ne yaa ngi dolli ko waaye bi ko yàlla ne saw bind moom a gënal lu dul alquran ak xadis jóge ne ci géej gi kon lim bindoon ba mu demagul ci géej gi ak lim bindoon bi mu jógee ci géej gi moo gën a yomb a xàmmee lim bindoon ba mu demagul Jolof ak lim bindoon bu fekkee nag am na nit keneen koo xam ne am na ci xam-xam bopp dégg na ci ku dégg ci sëriñ bi mu ne nangam mooy farq bi kooku mën na koo xam man nag li ma ci xam mooy loolu mu wax donc li ko mën a yata'allaqa najaa min kadri dunya fi yawmi najaa da nga gis ay sëriñ yoo xam ne téere yi xamuma suñu mën nañu niru sëñ Tuubaa sax waaye suñu wóor ne sëñ Tuubaa dem na fa déggoon ñu wax am ci ko wax ne suñu borom xamal na ma bépp taalibe bu jébbalu ci man ci yow ma alastu laa ko xamoon ñun ñëpp ku ci ne wan na ma sa kër ca àjjana xam na ma li ngay dund boo dee góor boo dee jigéen li wërsëg bi mu la bindal ak lépp xam naa sax lu mun Abdullahi ne keroog yow ma alastu ba suñu borom di wax alastu bi rabbikum roox yi ma féete woon kanam yi ma féete woon gannaaw yi ma féete woon ndeyjoor yi ma féete woon càmmooñ kenn ku ca nekk xàmmee naa ci samay taalibe booba léegi dañu ma di leen nemmiku ba ñuy nekk ci seen i maam ba ñuy nekk ci seen baay ba ñuy nekk ci seen yaay ba keroog yawmal qiyaam ma defee ne kon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bu nee li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa moo di képp ku aju ci man bu amee nag bokk sart buñ ci sart mooy tamu nangu sa aju li ma leer daal man ci sama mani bopp moo di képp ku mu nangu sa ñébbal lore àdduna ak lore àllaaxira mucc nga ca boo seetee wa innahu la kitaabun azizun yooyu ci dëggoogu da nga si gis loolu état bi sëñ Tuuba jaar lay laaj mooy laajal bu njëkk ba raw gaañu les états mystiques bu ko waxee mooy al maqamaat am na al maqamaat lu yaqin suñ fi yónnee seen bopp juróomi xaaj lañu juróomi xeeti suñ fi moo am xeet bu njëkk bi mooy al jumhur yi yónnee juróom ñett fukki wali yi ñuy wax ci risaay yi Abdul Karim ibn Hawazin def ci risaatul Qushayriya ci la ñu bokk mooy maqaam Ghazali itam ñaareel bi Zul Qarnayni ci la maqaam nekk bi ci topp ci la Xadr maqaam nekk bi ci topp bi Yuusa ibn Nun ci la maqaam nekk bi ci topp ci la Sayyidatuna Maryama alayha salaam mi am lu mu ngi Sëriñ Tuubaa nekk gannaaw loolu étape yi ñuy jaar waxoon naa ne mën na seet bu dee al ilm ci wetu xam-xam ñetti xeet la ñuy jéggi ilmul yaqin teg ci aynul yaqin teg ci xaqil yaqin bu fekkee ni itam dañuy seet min naaxiyati nafs an nafsul amaaratu bi suu'i la ñuy njëkk a rey ba mu dee an nafsul lawaamatoo ci tegu an nafsul amaaratu bi suu'i mooy bakkan bi nga xam ne mooy jugal doomu aadama toujours lu koy lor képp nit koo xam ne nitu kese nga nafsul amaaratu nga amee bis suu'i moo lay wax defal lii tax nga am alal moo lay wax buñ la laajee bañal da ngay ñàkk ci la seytaan yi taxaw moo lay wax waxtu julli yi yaatu na ndigal ba ca kanam tuuti moo lay gis talloo boo tëyee ba dem julli ji moo lay gaawtuloo itam moo lay won itam sa bopp ba nga defee ne yaa gën keneen wala yaa tane keneen
suñu jógee ci nafsul ammaaratu bi suu'i sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax ne inni la ajidu nafata rahmani min jaanibil yaman dafa mel ne ko ni daal xetu suñu borom may xeeñ ci féete ak yaman booba yaman ku fa nekkoon ku ñuy wax Uwaysul Qarani moom si Abdul Qadir Jilaani bu muy wax naan yonent rek mooy ab yonent bu mu mooy koo xam ne dana juddu du aajowoo yar du aajowoo jàngal du aajowoo dara mu àgg ca dayo ba mel na gënal yàlla jaar ci yoon wi du jàdd mu ne kooku ab yonent rek la ko yàlla may ñu néew a néew Uwaysul Qarani yi ko tudd Uwaysul Qarani defe naa sidna Xadir xaw ma waaye Uwaysul Qarani nga ca kon Uwaysul Qarani moomu ku fooroon mbir la yàlla def na nag yaayam di néewoon doole te mu doon ko muttu tax na ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon noonu gàllankooram waaye ku xamoon yàlla la ku jaamu woon yàlla la ba yonent bi daan gannaaw daana wax loolu ndax moom kooku wane ne kon ku amoon solo lool la Uwaysul Qarani boobu sallallahu alayhi wa sallam ne woon na Umar yaag Aliou yéen a koy gis yéen lay dajeel kon ci xilaafa Umar la bi ko Umar gisee moom Aliou dañu ne ko ñaanal nu jéggalu nu yàlla mu ne waaw jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan di ñaan loo keneen ñu ne ko yonent bi kat moo waxoon ne ku la gis na la ñaan ndax loo ñaan suñu borom dana ko def mu ne leen Muhammad ibn Abdullah yéen gis ngeen ci moom bu dul takk ndoo ba ñu ne ko ba sidna Abubakar sax gis mu takk mu ne ba Abubakar sax mu ne ko waaw yow nag gisan kon sir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne déet man ñaanu naa suñu borom woon na ko mu di ma ñuul kiiraay yi ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay benn ba ca gën a jege bu ma ko jege woon ni karaw di seeyee ci safara laay seeyee waaw man dama tëlee rasul ba ni waaw bi nga xamee ne nag kon sir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Uwaysul Qarani yi ñu demee noonu xam ne aajoowul yar ndax xam yàlla mais nag yonent ndax jubbi rek àgg xam boromam bàyyi adduna bàyyi lépp moo mun la jege kiiraay juróom-ñaar fukki junni kiiraay yi yiir sirru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu doy waar dañ ci waaj ne axfaal yasirral makuuna allah xubban wa la ilaha illa allah suñu borom dencal na ma mboot mu ñu ñoŋal ma ngir topp bu ma ko ak la ilaha illa allah sirru la ilaha illa allah kenn xamul fu mu dalee kenn xamul fu mu yem muy lépp mu ndëkk mu mujj lépp ci la nekk asirral makuun mboot mu sell mooy man ndax mooy al ismul azim al azam ñu ne al ismul azim al azam day lu foor la ndax ne sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko amee bu ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laajee dafa ne yellul ñu xamal ko jigéen ñu ndax al ismul azim al azam moom loolu moom gannaaw noonu la foore ba nga xam ne dañuy wax loolu la ñuy wax ci sayyidatuna Aïcha ba nga xam ne ñi ko am sax gannaaw ku ko xas ba am ñu ne mbirum ku ne ak lu mu tooñ lu mu dëng lu la yomb lay doon waaye nag ñi ko am daañu ko wormaal ngir fonk bu ñu fonk yàlla ba duñ ci ñaan bu jëm ci àdduna ndax loola lay wax ñu ne waru la wax loola ndax loola ñi ko am bari na te moom gannaaw xuddu ko ku ne xam ne loolu moom am na ko la tax muy wax leneen la war a doon ñu ne waaw loolu lu mu doon kon ndax kon mooy ñi nga xam ne suñu borom tànn na ko def ko muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne wali qaada sirran gaaba an gayrihi lmuhyi suñu borom wammatal na ma mbóot moo xam ne ku dul moom yàlla ma ko jox rek xamul moom yàlla dong waxul sax ku dul yàlla ak jiw gaaba an gayrihi lmuhyi la wax ku dul yàlla xamu ko xanaa kon mooy asirul masuna la ñu ne loola nag kon diggante ma boromam la benn na jaam waru la sob sobi ba di ko jéem a xam nam yaru te tegginu te bàyyi ko ni mu ko waxee moom diggante ma boromam la xamul loola la mu doon lan la Mariama ci ñu ko gis ci lislaam nee na moo gën ci jigéen ñëpp dañu ne fi asal musa def na wa fi nisaa Maryamun fa Zahra sunnatu siddiqi ba'dul kubra ki gën ci jigéen ñëpp moo di Mariama alayhi salaam gannaaw Fatimatu Zahra doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Fatimatu bintu Rasul gannaaw ibnatu siddiqi doomu sidna Abubakar Siddiq mooy Aïcha ba'dul kubra gannaawam Xadijatul kubra nga xam ne mooy njëkk bi soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sayyidatuna Xadija am na ndax am ay wax yeneen yi ci am waaye li gën a sukkandikoo loolu Mariama kan la woon Mariam ba mu gënee bul adduna la baayam Imran niseroon mais sama doom ji
mooy bëgg am bu ma ko amee féetale naa ko yàlla dong du ma ko sant dara du ma defal dara bëgg mu soxla ma ci tam dara lépp yàlla laa ko féetale jàppoon na ne góor la te mu juddoo na ko jigéen jigéen wala si dakar kalum saa inni samituha Maryam wa inni u'idatuha wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin wa anbataha nabaatan hasanan wa fil azab suñu borom nangu ko nangu bu rafet nangu bu mat sëpp ni nga xam ne bu doon góor Maryam féete ak jàkka ja rek maanaam béréb jaamukaay yàlla ko bale di ko root di ko likkale di ko cuuraay nekk fa di jaamu yàlla rek waxtu ndox lay tànk bu maree naan ci jàpp bu ndox mi jeexee mu dem ca gannaaw kër ga am na mar mu fa nekk maanaam espèce dex su ndaw mu duy ci bu ñu wax Yuusuf an-Najjaar nekkoon naa moom itam dafa doon jaamu yàlla noonu bu nekk waxtu bu seen ndox jeexee ñu dem tànk yi benn bis Maryam ndoxam jeex na Yuusuf an-Najjaar ndoxam jeexul moom mu ngi duñi mu doxee ba ca mar na mu yëkkatee sër bi ngir bëgg a xuus gis benn xale bu góor bu rafet ba doy waar daal di présenté ci kanamam benn inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyyan maa ngi muslu yàlla ci yow bu dee yaay taqi am na ñu ne woon benn liste la woon benn mujrim maanaam daal benn bandi ñu ne ko dafa nekk daf ko bëgg a jàjj fekkee ne ragal nga yàlla maa ngi muslu yàlla ci yow ñu ne ko innamaa ana rasuulu rabbika liyahaba laka ghulaaman zakiyyan man kat ndawal suñu borom laa lu mu yónni ngir dama laa bëgg may doom maanaam xaleel bu sell bu ñaw bu mat mu ne ko nan laay amee doom diggaalewu ma dara doomu aadama góor maanaam boobu Muhyiddin Arabi nee na Jibril booba suñu borom mu ngi ko jox ruuxu Isa mu war koo ëf ci Maryama bu fekkoon dafa agsi rek ëf ko nga xam ne Maryam kon Isa ruuxu kese boobu daray Maryama laalu ci juddoo maanaam daal nature da nekk lu tranchant maanaam daal ñi nga xam ne noonu la ñu tëlee jaxasoo malaayika kon noonu la ñuy jinne sax doomu aadama yi mu ñëw jaxasoo ndax buñ ko gisee ñu ci bari gën a bari buñ ko gisee dof rawatina malaayika rawatina ruuxullaahi bu mel noonu kon bu ñëwee dootu mën a sottal yónnent di ko yàlla yónni ndax du mën a jaxasoo nit ñi ndax day raw sax malaayika loolu tax ngir bëgg bu ñëwee niroo nit ñi dinaa Jibril meloo xale lu góor bu rafet boobu di waxtaan ak sayyidatina Maryama naan ko daf ma lay indil doom ju la yàlla jox mu naan ko naka laay kilee ci waxtaan woowu ñuy waxtaan ba sayyidatina Maryama xelam dem ci mbirum góor noonu ak jigéen sayyidina Jibril dal di ëf ci poosu rob ba sayyidina Isa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ruuxullaahi wa kalimatuhu la mu noonu sànni ko noonu ci Maryama tooyaayu jëmuñu sayyidina Jibril bi mu ko ëffee ak tooyaayu sayyidatina Maryama alayhi salaam ci loolu xelam dem ànd ak ruux gi Isa juddu nekk melaw nit mën a lekk mën a naan waaye ruux boobu mu nekk moo waral mu mënoon a dekkal ku dee ndax ruux moom lépp lu mu laal loola day dal di dund loolu ba tey moo waraloon ku ñu wax Saamiri yu biñ ko ndeyam juree ci àll bi te buur bu daan rey doom yi ñu nëbb ko ci àll bi te yaayam dee wala réer ko bi nga xamee ne malaayika yi te mooy Sidina Jibril dafa daan ñëw di ko nampal ci ñaari baaraam yi baaraam bi mu di ko ci nampal lem bi mu di ko ci nampal meew fas bi Sidina Jibril waroon suuf si mu daan taxaw ci suuf si dal di dund di Saamiri yu màggee ca la tibb ca suuf soo say dund ba mu tabaxee yëpp or wa dal di cay sotti suuf sa moo tax yëpp yi di dox di naññee dégg nga di kee mu daal di leen di nax ni leen haza ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasiya aflaaran daal na leen fii mooy seen borom dégg nga Isa Muusaa moom la seeti dafa réer kon pour wane rek ne ruux lépp lu mu laal loola day dund moo taxoon Isa daawoon fab ban tabax ko ba mel ne picc bu ko afee mu naaw moo daan tax mu daan fekk ku juddu di daaliwul bët mu raay ko mu am bët moo tax itam mu daan fekk ku dee mu raay ko mu dekki ndax li mu nekk ruux moo tax Isa mu kan moo ko jur moo di sayyidatina Maryama alayhi salaam sayyidatina Maryama alayhi salaam moom nga xam ne am na martaba boo xam ne benn jigéen dootu ko am jiitoo na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam juróomi téeméeri at ak lu topp waaye mais mooy doon soxna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam foofa ca àjjana bu ñu fa demee ëllëg kooku laa waxoon ne silaam ak Cheikh Ahmadou Bamba am na ci loo kooku laa waxoon xam ngeen ne Maryam moom la al batul nit la koo xam ne dafa dogu wacc nit ñi fële nit li ko yàlla rek ba sax fak yàlla
yàlla bëgg ko ba defal ko loo xam ne defalu ko benn jigéen ñu ne sayyidatuna Fatima bint Rasul radiyallahu anha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam nit ku doy waar la doomu yonent bi ci boppam fii ulama yi dem bay fab nit di ko jiital toog ko ciy teg kooku doy na waar ñu dem ba amoon ñoo xam ne dañ koo jàppe ne yonent la waaye nag fekk na njuumte ndax yonent bu jigéen doo am mukk waaye kon maqaam mu nekk nga xam ne dem na ba ñu di ko teg yonent moo xam ne dañ ko tuddee maqaamul qurbati maqaamul qurba al afraad min al basari ñoo fay nekk dafa nekk diggante maanaam bayna siddiqiyatul uzma wa nubuwatu risala wa nubuwatu tashri' mooy maqaam moo xam ne xam nga dañu wax ne ak siddiqiya ci la wilaaya yem siddiqiyatul uzma wilaaya mënu koo wees waaye nag naka noonu ñu ko waxee nga xam ne yonent moo nekk ca gannaaw nubuwa te gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn nabi dootu am fu Maryama toll bañ jaawale ko noonu nga xam ne al afraad min al bashari ñoom ak al aaluna min al malaikati ñooy ñi nga xam ne ñoo féete kaw lépp lu yonent al afraad min al bashari maqaam qurba lépp wilaaya maanaam mënuñu ne wilaaya abusé waaye wàllu yu mën na mat ba nekk xurbul xawf te bu ca àgg ndax day maqaam bu wéet boo xam ne ñi gën a bari ci awliya yi sax xamuñu la mu doon xamuñu la mu demee ñi ngi lidool ci malaayika yi dañoo gërëm ci màggu yàlla xamuñu yeneen xamuñu leneen lu dul yàlla dong naka noonu bi nga xamee ne mi ngi digle malaayika yi nañu sujjóot ci aadama ñooñu bokk yi ci woon ñoom lañ tuddee al aaluna ñooy ñu gën ñaa kawe ñoom ñi ñu lëkkool niroon ñoom mbir ñooy al afraad min al basari ñooñee ñoo tax ma nirale Cheikh Ahmadou Bamba ak sayyidatuna Mariama alayhi salaam ñi ñu ci xam bariwul sayyidina Abubakar Siddiq ne ñi ca la ak sayyidina Xadir gaañu bismillah tabaarkalla nan daw